Assalamualaikum warahmatullahi mbokk jullit yi mbokk talibé yi ñoo ngi leen di siyaare bu baaxa baax kon démb niñ ko defee ci wàccaayu sant Serigne Touba bi nga xamanteni waa daayira Xaadimu Rasuul sant Serigne Touba Touba ak Mbacké ñi ngi koy amal tey jii le 27 janvier tombeek aljuma mu mel na ni waa Ndiobène TV ñëwoon fi ci waañ wi fekk fi suñu jëwriñ joo xamanteni way juróom wu tedd ba Baye Bàcc yàlla na ko suñu borom dolli leer te taas ñu ci barkeem lim doon liggéey Serigne Touba lépp yàlla na ko Serigne Touba fay njaboot gi mu fi bàyyi sun borom tek ci loxo ba ay naalama ki yéeneem ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu mottaleel ko ba def ay jëf yi boppam mu mel ni ñoo ngi taxaw ak jëwriñ Sëñ Mor mooy mu bokk ci jëwriñ liggéey bi moom mooy jiite waaj wi ànd ko Bàcc Mbeng ak ndongal yi di wax ak yéen ak saa yoro Sëñ Mor nan ngeen dunde bis bi ak nan ngeen waajale bis bi ci mbooleem adduna sax la ñuy wax ndax Sénégal gépp dañuy maase tey ji dajee fi ngir def cantu Sëriñ Tuubaa kon yéen nan ngeen waajale bis bi ci xéewali ak nan ngeen waajale bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen siyaar baax baax waa daayira Xaadimu Rasuul Touba Mbacké ñu ngi leen siyaar baax leen jox seen wàccuwaay di siyaar suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi ba mu egsi fii tey ba mu egsi si tuutànk yi di leen siyaar baax di la siyaar yow tamit ñi nga xam ne yow lañ fekk ci waañ xam nga sax man gëj na ma fee fekk daanaka daf ma ñëwee tamit gis naa lu kawe njot laal ndax gis naa ne mbir mi moom mi ngi dox bu baax a baax sa yëfi Sëñ Tuubaa moom rawatina liggéey Sëñ Tuubaa moom kanam rek la jëm waaw di sant yàlla baax nag teew giñ fi teew ak ñëw giñ fi ñëw gën a feddaliwaat kóolare suñu waajuru liggéey bi ak taxawaayam daan taxaw ñëwaat ngir loolu ñëwaat ngir mbokk mi ñu ñaari taxawaay di sant yàlla baax nag gis nañ ñu ngi ci wàccaay wi niñ ko daan wàccee sa ko gis ku ñëw ci waañ xam ne moom góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi ci kawam waaw kawe na jot laal wax dëgg yàlla lépp luy xeetu berne mi ngi fi sa incha allah nañ ko defuñu ko daal ngir liggéey Sëñ Tuubaa rek waaw sa dafa am ñaar ñu ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa ci mbokk yi di ci liggéey Sëñ Tuubaa ndax mbokk yee fi daje ñuy benn di toog ngir di togg di ko berneel suñuy mbokk taalibe ak suñuy mbokk deret kon nag loolu nag ab liggéey la daal sa lu am solo la waaw di gënal soññ rek ñun tout temps ñu gën cee jàpp xam ne suñu yëfi bopp la mag ñi moom def seen wàllu wéy na li ñu waroon def nañ ko ba noppi léegi nag ñun ñoo ci def waaw di sant yàlla man nag wax ji dama xam naa dama koy gàttale ndax xam naa wax dafa xaw a diis ci man waaye nag ak cant la daal sant ñu ngi sant baax a baax di sant mbokk taalibe yi ñu fekk ci waañ nga xam dëgg naa fekk ñoom ñoo yoroon liggéey ba mu egsi fii man moom damay ñëw rek daanaka di superviser waaw fekk naa lépp yem wax dëgg yàlla superviser rek laay def kon nag alhamdulilah rabbil alamin yàlla nañ ko yàgg a ànd yàgg koo teewe sa sëñ bi nanga ko ful ko làq ko fi yàgg ay bak Sëñ Tuubaa jërëjëf mu mel ne Serigne Baye kooku moo nekkoon Sëñ Mor moom Baye Bàcc mu mel ne ñoo ngi seen ci waañ wi jëwriñ soxna Ami Kenn mi nga xam ne moo jiite mbooleem soxna yi nga xamante ni ñoo bokk ci daayira Xaadimu Rasuul sant Serigne Touba Touba ak Mbacké ñu dënmal bés boo xamante ni cantuk Serigne Touba la mboolem raison yëpp boo defee dajee tey jii ngir ñu ànd lañu cant lañu Sëñ Touba ci xéewal yi nga xam ne defal na ko ràbb yi nga xam ne ñoo féete Touba ak Mbacké kon ak mboolem taalibe Sëñ Touba yi féete Touba ak Mbacké yëpp cantuk Sëñ Touba gi ñoom ñëpp lañ ci woo ngir ñu sant lañu Sëñ Touba mu mel ne soxna mi kenn mi dafay def liggéey bu rëy bu am solo boo xamante ni sëñ Bay indi na fi xaalis bu baree bari boo xamante ni moom rek jagal na bis bi mook soxna yim kàndal waaye loolee yemu ci mboolem digissement yi nga xam ne soxna yi ñoo ko war a sànce ci guddi gi moom mi moo ko doon taxaw ba loolee lépp mën a yem kon soxna mi kenn yéen nan ngeen dunde bés bi ak bis bi nan ngeen ko waajale waaw Abdou ñoo ngi la siyaar bu baax di siyaar waa daayira bépp di siyaar président di kontaan loolu ci bis bi di leen daan ñaanal nag yàlla may leen fan bu gudd waa ndax xéewal gu ne gaañ barke Serigne Touba ndax lépp yéena ndax yéene tegal seeni soxna di leen jëndal digissement wóolu ma ci lépp foofu lépp teg sama loxo dama leen di ñaanal rek li ngeen ma def yàlla na yàgg yàlla may nu wér may ma ko mbooloo mu jullit te may leen fan bu gudd waa ak milliard sant Serigne Touba moom kun te woo da ngay kontaan da ngay sant te soo dee murid naka ci raw da ngaa war a dàkkoo ci sant Serigne Touba nga te am xol bu sedd waaw ñoo ngi leen siyaar bu baax ay jóoba jubba yow di la delloo njukkal yow suñu njiit ci waañ bi ku sawar nga jóob ku bëgg sa yaay nga ku am respect nga ci nit ku fonk li ngay def nga ñoo lay ñaanal di ko ñaanal ñi nga ko bokkal ci barke Xaadimu Rasuul yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér ñu teew ko déwén yu bari dugg teeg bisimilahi rahmaani génn teeg alhamdulilahi rabbil alamina ñoo ngi woo ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw dëkk yëpp la ñuy woo ñëw leen suñu cant gi bu kenn des na ñëpp teew barke Xaadimu Rasuul jërëjëf Abdou jërëjëf soxna Ami Kenn sëñ Bay mu mel na ni soxna Ami Kenn moom moo jiite mboolem soxna yi nga xamante ni ñoo yor liggéey daayira bi nga xamante ni dem ba léegi ñoom noppaluwun ci wàccaayu berne yi nga xamante ni moom la ñuy def ngir berne ko taalibi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ñëw ci cantuk Sëñ Tuubaa gi woote togg nan ay manay ceebu jën yu bari togg manay ceebu yàpp lépp
berndeele ko gan yi nga xamante ni ñooy gani sëñ Touba yi nga xam ne dañoo jógee ci région yi ñëw ci cant gi nga xam ne ñun amuñu lu dul moom kon niñ koy waxee daan ne ñun waa Mbacke ñun dañoo war a sant ak waa Touba ndax ñun liñ am ñun dong ko am sëñ Touba gënee jamono Mbacke gi tey ñu wëlbatiku woote di sant sëriñ Touba lépp lu ñu ko def rek taxuñu dem àqam waaye la Cheikh Ibra waxoon rek mooy li ci nekk sëñ Touba taalibe bi tëpp nañu sëriñ mutuñu koy taalibe bi tëpp nañu sëriñ waaye ñun ñoo fi sës loolee rek moo waral waa Mbacke amuñu lu mën a fay sëñ Touba rawat na ñun ràbb yi nga xam ne ñoo féete diggante Mbacke ak Touba ak mbokki taalibe yi ñu ko bokkal nga xamante ni ay julit akkan ay taalibe sëñ Touba yu gëm sëñ Touba yoo xamante ni bi ñu déggee liggéey bi ñoom danoo ne xaaruñu ñu leen di woo dañuy ñëw ànd ak ñun sant sëñ Touba gi Mbacke ñëpp ñëw nañ jàpp ci liggéey bi Touba ñëpp ñëw nañ jàpp ci liggéey bi ngir lan bëgg sant gi ni sant sëñ Touba ñu xam ne ñun dong waruñu ko def Mbacke gépp ko war a def moo tax Mbacke ñëpp wuy si nañ kon sëñ Bay xam naa bu ci kanamee tuuti rek feek balaa tisbaar jot da nga gis délégation yi wàcc waa Louga waa Kees waa Kaolack waa Njaañ waa Njaareem waa Ndakaaru mboolem ràbb yi nekk ci Sénégal gépp tey ci àjjuma ji fii lañ fas yéenee daje sant sëñ Touba ci xéewal yi ñu sëñ Touba defal kon sëñ Bay dañ lay bàyyee gaay yi bu ko defee nga daal di tourné ak waa waañ wi kenn ku nekk xam ni maanaam liggéey bi daal mi ngi nii noonu lañ ko fas yéenee taxawoo jërëjëf sëñ Bay ñoo ngi ànd ak Ndiobène TV mi nga xamante ni mooy télévision war bi nga xamante ni sun ñaari jàmbaar yi ñoo ko yor muy Serigne Mbaye moom Serigne Mbacke Samb ak Serigne Naar moom Serigne Mbacke Samb nga xamante ni ñooñu lépp loo xam ne xew na ci njaboot suñu gi wala ci askan wi rek dem nañ couverture bis boobu ba bis boobu jàkk tey jii képp koo xamante ni yaa ngi seetaan na nga bàyyi xel ne cérémonie bi direct lay doon ci YouTube bi jàng yi tamit sëñ Khadim Gueye ak sëñ Baye Cheikh ak sëñ Baye Diom ñoo koy fanaane direct lay doon tamit ci YouTube bi kon ñoo ngi woo ñëpp di daal la loxo ñëpp di xam daal ñoo ngi ci bis bi nga xamante ni bis bu rëy la ci ñun muy bisu sant Serigne Touba ak Mbacke kon sëñ Bay bisimilah.